mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi ci MSTK TV ñu ñëwaat beneen yoon indil leen kàddu yi mandataire président Ousmane Sonko nga xam ne mooy mandataire am di jëm ci wàllu élection yi 2024 yi ñuy jublu si. mandataire bi nag dafa àndoon ak tey maître Ciré Clédor Ly ànd ak huissier de justice ñuy demoon fële ca Sénat ngir fas yéene xamal waa Sénat ne nañ Ousmane Sonko dañ ko réintégré ci biir fichier électoral bi ñu xamal ko loolu. sagam prétexte bi ñu jëloon mooy dañ ko génne ci fichier électoral bi moo taxoon coow yu bëri yooyee amoon fii moo tax tey nag biñ ko delloosee ci biir fichier électoral ñu yëgaleen na léegi mi ngi ci biir liste yi waaye amul dara lu xew lu dul loo xam ne dañoo dem àgg ci buntu direction générale CDC muy caisse de dépôt et consignation ñu fekk fa ay alkaati yu fort yu am solo loolu macha allah ñu taxaw fa di leen xaar ñu ay policier waaye nag tey jii moo nga xam ne dañu amul benn prétexte boo xam ne si mën nañ cee teg seen tànk wala ñu mën leen ko wax lu dul teg fa ay takk de ñu baale leen ne du leen dugg loolu nag wax dëgg yàlla nekk lu doy waar nag lu kiimaane lool kenn mësu koo gis léegi daal lii moom ku ci teg sa bët da nga xam ne léegi li fi nekk mooy jaay doole ak dictature li fi nekk moom wax dëgg yàlla mënoo koo tuddi dara lu dul banditisme d'état lii moom banditisme administration sax nañ ko war a wooye parce que décision de justice moo taxoon ñu génne Ousmane Sonko ci biir liste électorale yi décision de justice ñëwaat delloosi ko ci ñu am acte bi notifié leen bu ñëw di leen ko indi notification ñu baare leen kon nag loolu jëru ñuy guddal ñu mas a déglu rek ay dafay mën a leer kàddu yooyu. Pour signifier la décision à une administration. La Caisse des dépôts et consignations est une administration publique. C'est un service public. Nous ne comprenons pas cette peur bleue, cette obstruction, ces barrages, cette manière de se barricader. Nous ne comprenons pas parce que c'est une administration. On veut juste leur servir un courrier. Donc, non, c'est la police qui a reçu des instructions. Donc il y a des officiers de police, des agents de police qui nous ont dit qu'ils ont reçu des instructions pour ne pas nous laisser accéder à la caisse des dépôts et consignations. Et ces instructions-là, visiblement, sont personnalisées. Puisque vous voyez que la caisse des dépôts et consignations, elle est ouverte. On est un jour ouvrant à un horaire d'ouverture. Donc nous constatons que c'est des instructions personnalisées. Donc ceux qui leur ont donné ces instructions-là, en tout cas, ne se sont pas conformés à la légalité. Puisqu'on est en période électorale. En période électorale, nous avons une décision de justice qu'on veut signifier à la Caisse de dépôt et consignation. Parce que vous avez tous entendu le prétexte qu'ils ont utilisé la dernière fois, le directeur de communication, en disant que M. Ousmane Sonko, n'étant pas sur les listes électorales, on ne peut pas lui permettre de déposer une caution. Alors qu'on avait déjà déposé une caution. Et on est venu même, il nous avait servi le café d'ailleurs. Et nous avait souhaité bonne chance. Et après notre départ, en disant, oui, on leur a retourné le chèque parce qu'il n'est pas sur les listes électorales. Maintenant qu'on a une décision de justice qui nous réintègre dans les listes électorales et dans le fichier électoral, ils ne veulent plus nous recevoir et ils demandent à la police de nous opposer, en tout cas, l'entrée, de barrer l'entrée. Donc c'est ça la situation, comme vous allez le constater. Maintenant, notre huissier va constater tout cela. Et nous allons en tout cas continuer les procédures parce que nous ne demandons que l'exécution des décisions de justice. Et c'est le président de la République lui-même qui avait dit lors de son discours du 3 juillet, si je me rappelle, qu'il allait mettre tous les moyens, toutes ses forces pour faire appliquer les décisions de justice. Nous lui demandons de faire appliquer cette décision de justice du tribunal d'instance hors classe de Dakar qui demande l'annulation, qui ordonne l'annulation de la radiation d'Ousmane Sonko, qui ordonne la réintégration d'Ousmane Sonko sur les listes électorales. Voilà donc en résumé l'objet de notre visite. Et nous sommes face à des administrations où les directeurs généraux, en tout cas, qui sont payés par l'argent du contribuable, se barricadent, jouent au cache-cache, se cachent sous leur bureau et refusent de recevoir les citoyens que nous sommes. Et nous ne comprenons pas cette attitude de peur, cette attitude de panique, cette attitude de crispation de la part de gens que peut-être ils ont des arguments. Donc ils doivent être capables de nous recevoir et de nous dire en face en face, voici nos arguments. Donc je ne comprends pas l'utilisation de la police pour empêcher à des citoyens d'accéder à des services publics. Ça quand même c'est assez grave. Et j'ai entendu hier le commissaire général Thiendella Fall se justifier, mais on ne lui demande pas, ça dit que ce n'est pas personnel. Il représente une administration et on voulait lui servir une notification à cette administration. Il se trouve qu'il est le directeur général. Il a l'obligation de recevoir les courriers qui lui sont adressés. Mais quand vous empêchez à des citoyens de vous servir des courriers, alors qu'on est en période électorale, donc il s'agit de manœuvres, d'obstruction, en tout cas, et je dirais même de conspiration pour empêcher à un
un citoyen qui est sur les listes électorales, un citoyen qui a le droit de candidater, parce que c'est une décision de justice, en tout cas, dont il dispose. Il y a eu une injonction de la Commission électorale nationale autonome. Donc nous pensons que nous avons tous les actes, nous avons en tout cas tous les moyens de légalité à notre disposition pour pouvoir disposer de ces documents-là. Maintenant, puisqu'ils n'ont plus d'arguments, puisqu'ils n'ont plus de prétexte, puisqu'ils n'ont plus d'alibi, ce qu'il leur reste, c'est de nous opposer à la force. Et face à cette force-là, nous n'abdiquons pas, nous ne cédons pas, nous allons continuer tranquillement la procédure, pacifiquement, en tout cas sans créer de scandale ou sans outre mesure. Nous gardons notre sérénité et nous allons continuer, en tout cas, nos procédures pour le dépôt de la candidature de Ousmane Sonko. Et tout le monde entier va constater que Ousmane Sonko, en tout cas, a pris toutes les dispositions pour constituer son dossier de candidature. Donc voilà maître Ciré Clédor Ly qui est là. Voilà, donc voilà, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. Tey ñoo ngi fii ci kanamu caisse de dépôt et consignation man en tant que mandataire du candidat Ousmane Sonko ma ànd seeg maître Ciré Clédor Ly di sama avocat ànd ak également l'huissier maître Guillaume Sagna pour ñëw lenn rek moo ñu fi indi mooy indi caisse de dépôt et consignation këyit bu ñuy naan notification signification yëgal ko ni tribunal d'instance hors classe de Dakar jël na ndogal ne Ousmane Sonko luñ ko dindi woon ci liste bi teguñu ko ci yoon te joxe na ndigal ne nañu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Donc yéen a ngi fàttaliku jotoon naa fay ñëw ba déposer sama caution 30 millions indaale chèque indaale document yëpp ñu jox ma quittance buñ may jox quittance ñu dalal ma vraiment waxtaan ak man may ma café ma naan ma génn fii laa tenir sama point de presse buntu caisse de dépôt et consignation waa caisse de dépôt et consignation souhaité ma bonne chance. Donc bu ma demee nag dégg naa ay wax sama ginnaaw ñu ne ay dafe delloo nañ ko chèque bi parce que amul woon droit déposer caution bu may wax ak moment bu may wax ak yéen ba léegi nii musuma gis chèque donc loolu ñu wax du dëgg. leneen tey nag ñëw nañ fi pour informer leen ci décision bi pour que ñu jox ñu suñu attestation parce que dañ ñu amee attestation boo xam ne mooy attestation de paiement jotoon nañ fi yónnee huissier ba huissier bi defal nañ leen sommation parce que directeur général bi nga xam ne mooy Cheikh Issa Sall dafa daw di dawloo huissier bi pendant 4 jours huissier bi mënu ko gis huissier bi nag constaté ni directeur général bi bañ na kaa bañ naa recevoir sommation boobu donc këyit boobu ñoo ngi ko yor ak ñun léegi nag tey dañu ñëwoon yëgal leen ni Ousmane Sonko delloo nañ ko ci liste électorale yi te normalement comme ñoom lay bu ñu amoon mooy Ousmane Sonko nekk ci liste électorale moo tax warul déposer caution tey nag delloo nañ ko ci liste électorale am nañu décision de justice boo xam ne tribunal d'instance hors classe de Dakar moo ko jël l'honorable juge Racine Thion moo ko jël donc muy décision exécutoire et définitive donc ñoom nag lu leen dese mooy ñu jox ñu suñu attestation tey nag loolu moo ñu fi indi woon mais gis nañ ni comme amatuñu lay comme amatuñu alibi amatuñu prétexte maanaam lu ñu doon jéem a indi comme alibi jeex na lu leen dese mooy sant police ñoo bloqué ñu sa entrée ne tey duñu dugg donc loolu nañu constaté man en tant que député honorable député nekk membre conférence des présidents assemblée nationale nekk président de commission à l'assemblée nationale donc huissier bi nga xam ne day def liggéeyam kenn warul kaa tere bu dugg ci service public tey ñoo ngi ci kanam benn service public boo xam ne moom dama ne tey service public bi mandataire Ousmane Sonko avocat huissier bi kenn du fi dugg donc ñoom maanaam amatuñu lay amatuñu prétexte donc lu ñu doon def tappale caaxaan yooyu ñoo doon def tey feeñ na leer na laaj ñun nag dañuy continuer suñu liggéey si jàmm ak salaam lu ñu war a def yëpp nañ ko def xam naa ni conseil constitutionnel nañ ko yëgal loolu yëpp ne ko lii xew na fi àddina bi yëpp yëg na ko Sénégal yëpp yëg nañ ko gis nañ ni ñuy doxalee comme ni ñu ko woowee banditisme administratif rek nañ ko mën a tuddee mënuñ ko tuddee leneen voilà donc loolu daal moo ñu fi indi woon yaakaar naa ni mën naa bàyyi peut-être maître su amee lu mu ci yokk donc mu yokk ko ci ñoo ngi leen di gërëm di leen sant jaa ngeen bi Je prends simplement à témoin la communauté nationale. Il est clair que nous sommes dans un état soldatesque.
nous n'avons plus de service public. Parce que lorsqu'on interdit à un avocat d'accéder à un service public, entravant jusqu'à un député élu d'accéder à un service public, lorsqu'on empêche à un huissier d'accéder à un service public, je crois que tout est permis. Donc, tout le monde sait que nous sommes venus pour retirer l'attestation. On ne nous permet même pas d'accéder au fond. Partout, c'est la police que nous rencontrons. Donc aujourd'hui, il n'y a plus d'État. Il n'y a que la répression, il n'y a que la brutalité. Je m'en tiens à cela. Nous savons où nous allons. Nous savons ce que nous faisons. Et dans ce pays, comme je l'ai dit, il existe encore des hommes et des femmes qui feront leur devoir. Nous avons assisté à cela. Et j'espère que ce courage persistera, cette loyauté envers le peuple, envers la justice, nous continuerons à les rencontrer. Et le rempart, l'équilibre, tout cela repose sur une seule tête, une seule figure, c'est la justice. C'est à la justice de remettre de l'ordre. C'est au Conseil constitutionnel de mettre de l'ordre dans le pays. C'est le gage de la sécurité de tout le monde. C'est le gage de la paix. C'est la seule chance que nous avons aujourd'hui pour que nous retournions dans l'ancrage de la démocratie et de l'État. Nous reviendrons. Je reviendrai. Et nous repartirons. Tout ce qui aujourd'hui constitue des entraves à l'exercice des droits et des libertés seront dépassés. ci wolof li may wax moom moo di jël nañu Cheikh Ousmane Sonko war nañ ko jox kayit bañ ko war a jox joxuñu ko dëkk bi nag fi ñu toll moom moo di foo dem dootoo mënatoo dugg ci service avocat mënul dugg ci service huissier mënul dugg ci service député mënul dugg ci service kon état amul li fi am moom moo di réewu alkaati fi am léegi nag ñoom ñoo xam luñ ci jub ñun xam nañu fu ñu jëm te lépp dafa leer suñu bopp justice moom mu ne teg réew mi ci raay conseil constitutionnel tey di démocratie Sénégal ci boppam diggu boppam la toog état de droit diggu boppam la toog dëkk bi nag dégg am nañu yaakaar ne juge yi fi nekk xam nañu ne du seen avenir ñun ñëpp jeexal bi suñu avenir sët yi la suñu avenir doom yi dañ ko war a teg ci raay léegi nag tere nañ ñu joxuñu ñu suñu kayit tere nañ ñu agsi dugg ci biir service loolu kenn mësu ko gis ci fi mu ne ndetteeral ci li réew mu nekk police fi mu ne doo gis lu la alkaati mënatoo gis service ñoom ñooy taxaw ci bunt bi ñoom ñoo jot ordre bu ci nekk nag da ngay gàddu sa responsable ndax ci kaw yoon dañu nekk maanaam su fekkee jox nañ la ordre boo xam ne jaarul yoon mu wóor la nekk awul yoon su fekkee nekk exécuté nga ko yow ak kala jox ordre bi yëpp seen responsabilité yoon lay dal loolu nag ñoom nañ ko xam jaajëf. mbokk yi kon ñun ñoo ko déggandoo ki njëkk a jël kàddu mooy Ayib Daffé nekk mandataire Ousmane Sonko président Ousmane Sonko nga xam ne mooy coalition bi ko ngemb ngir moo dem ci élection yi 2024 yi ñuy jëm. mi ngi ànd ak nag UG de justice mi ngi ànd tamit ak maître Ciré Clédor Ly mooy avocat bu mag bi nga xam ne si ñëpp ràññee nañ ko ci réewum Sénégal nga xam ne kenn dootu ko fi présenté macha allah ci taxawaayam bu rafet ak parcours am bu am solo bi nga xamee ne taxawee na ko fii ci barab bu Dakar.
Maître Ciré Clédor Ly nag bi mu jëlee kàddu xam le ne na moom mi ngi leeral ñi nga xamante ni si ni ñooy opinion nationale ak internationale ñu xam lan moo xew Sénégal muy mbirum jaay doole mi fi nekk ak mbirum dictature mi fi nekk ak mbirum injustice gi nga xam ne moo fi nekk di dox. parce que Ousmane Sonko li nga xam ne si moo taxoon ñu génn ko ci fichier électoral bi mooy décision de justice boo xam dafa wàccoon ci kawam ñu daat koy appliqué ci kawam ne dañ ko génn ci biir fichier électoral bi ak donte sax nee nañ ko cay génnee sax jaarul yoon. waaye avocat yi macha allah daal di dem daal di jël leen yoon may ñu daal di dem saisir tribunal bu Ziguinchor mu jox leen dëgg état bu Sénégal ànd ak ki nga xamee ne mooy agence judiciaire de l'état d'accorduñ ci ñu leen wuti appel fee ca tribunal fee ci cour suprême mu Dakar. cour suprême daal di kase décision bi ba mu fa jógee mu daal di jàll joxaat dossier bi ki nga xamante ni si nii mooy juge tribunal bu Dakar mu daal di koy attee. ki nga xam ne si moom moo ko atte mooy monsieur Ousmane Thion bi nga xam ne atte na ko mu daal di joxaat dëgg ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nañ ko delloo ci fichier électoral bi. ñoom ñu ne dañu toog xaar ba jot notification ñu jot seen notification nag ñëw di ko yëgal si CDC muy caisse de dépôt et consignation ñoo xamal ne Ousmane Sonko mi ngeen waxoon ne dañ ko génne ci fichier électoral bi delloosi nañ ko ci pour coow li mën a jeex. waaye ñoom tey liñ teg seen bët mooy dañoo dem fekk fa ay takk der yu am solo yi nga xam ne ñooy police nationale ñu fees fa del barricade foofu ne du ngeen dugg. loolu nag nekk lu daweeram nekk lu kiimaane lool ci réewum Sénégal ku ñu waxoon ne démocratie Sénégal daña dellu ginnaaw ba àgg fii kenn xalaatu ko woon. parce que dañoo wax décision de justice moo ko ci génne woon décision de justice moo ko ci dugalaat ñu ne du ci dal loolu daal kenn xamul lu mu doon moo tax nag leeral yi Maître Ciré Clédor Ly leeral Sénégalais yi ak leeral ko opinion nationale internationale ñu xam li xew Sénégal lu am solo la kon nag ñu lay jox dig daje beneen ñoon ci beneen jàngat jàngeen jëf waaye di ñaan bu fekkente ne ngeen ci chaîne bi rek ñu leen ñaan ngeen di abonné di partage vidéo yi bu baax a baax te di ko like bu ngeen amee commentaire yu ngeen ci mën a def tamit ngeen di ko ci yokk ñu leen jox dig daje beneen yoon